Baye Sidi Ba Sidi maa ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér Cheikh Ibrahim ok aca fooy ñëw ak ñun si ñun waa élémentaire wala waa préscolaire sax xanaa dañuy laayante biir incha allah xam naa si ñeer ma nag ñoo bëgg a nax rek waaye nag yaa ñu gën a fees macha allah amin boo mëntu yam bu defee nag ñun li ñuy wax rek lépp lu ñu joxe rek incha allah moom xanaa ñàkk koo def waaye boo ko defee da nga ko gis incha allah ndax nekkul loo nga xam ni dañ koy làmbatu di ko wax wala mu nekk loo nga xam ni dañuy créer di ko wax lu ñu jàng la waaye lu ñu def la waaw maanaam lu ñu deful rek amuñ ci résultat amuñu surtout di ko wax ci rajo wala ñu koy wax ci internet ñi nit ñi di ñu gis ndax yarewuñ ñu loolu te dañu jóg ngir dimbali nit ñi kon boo jógee pour dimbali nit ñi kooku waxal li fi nekk rek lu la ci fekk nga xam ne noonu la li may joxe nag damay njëkk a joxe muslaay ndax dañu jamono joo nga xam ni ku amul taxawaay doo mucc yàlla mooy sàmm yàlla mooy musal ñëpp waaye nag xoddiku ca ba nga lakk Wolof Njaay wax dëgg la ndax da ngay yàlla dafa am dalaa bind ngay doomu aadama mu bundi yeneen ak yeneen ak yeneen boole la ak ñoom waaye yii nga xam ne mën nga leen a gis am na ñoo xam ne dañ lay yàqal ci côté nit ci côté nit côté jinne yëpp am na nit dina yàqal moroomu nitam waaye jinne dina yàqal doomu aadama léegi nag yow nga fonk sa bopp première bi fonk sa bopp gi première ba jinne du la mënal dara nit du la mënal dara mooy da ngay fexe nga set ba pare boo setee ci côté yaram du set nag du sol yëre bu set wala dara mais maanaam da ngay fexe ba moytu sobe boo moytoo sobe ba nga xam ne leer na li yow sobe moom bare woon looy nekk ak moom insha allahu taala lépp loo def ci sa yaram pour lu lay aar da lay jariñ carrément liñ ci joxe nag li ñuy joxe loo nga xam ne ku ko def insha allahu taala bu la neexee mun nga sa xel mun na dal boo tëddee mun nga nelaw bu la àdduna yëpp doon xeexit duñ la munal dara mooy da ngay bind baadu audu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim am na ñoo xam ne loolu la ñuy tijjee ci seen i bind am na ñoo xam te ni dañuy tijjee beneen salaatu mais salaatu boo mën a tijjee rek na doon salaatu ala nabi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy caabi ji lépp loo bëgg di bind muy barkeel ubbee ko ci yonente bi parce que moom mooy miftax mooy caabi ji boo bind yoo jëlee yonente bi nga jiital ko boo woowee yàlla rek mu wuyu la ndax yonent bi mooy buntu yàlla waaw te boo bëggee dem ci yàlla faaw nga jaar ci yonent bi sinon rek boo demee doo am la nga doon wër léegi boo ko defee nga bind ayatul kursi 33 boo ko mënee 33 ayatul kursi yi bëriwul boo bindee 33 ayatul kursi nga bind 33 laqad jaakum ñaar yooyu boo ko bindee nga tëjee ko fallaxi ak naasi boo paree nga wut xay boole ak moom sangu ko juróom-ñaari fan insha allah boo ko munee nag di ko def chaque weer nga def ko benn yoon chaque weer nga def ko benn weer boo dugg rek defal benn yoon insha allah yàlla dina la musal ci làmmiñu doomu aadama yi waaye dina la musal ci cat dina la musal ci mit ci pexem seytaane mu mel ni jinne ak yi ci aju ndax jinne dafa am yu bon am yu baax yi nag buñ la duggee buñ lay di jafe-jafe mais bu dee bu bon da lay yàqal ci lu bon rek da lay xiir da lay xiirtal ci ngay foowee sa bopp da lay xiirtal ci lu ne bari na am ñoo xam ne dañuy foowee seen bopp am na góor ñoo dañuy foowee seen bopp lan moo leen koy def seytaane mooy rab moo leen di foowee ñu di ko def muy góor muy jigéen kooku nag boo ko defee di nga mucc beneen bi boo bindee fatiha wa in yakaadu boobu dafa siiw nag waaye nag dafa am beneen façon boo nga xam ni ñaari façon la boo bindee fatiha bind wa in yakaadu boo ci mënee boole fàllax ak naas yi boole ko ci ndax yeneen bi moo ni fàllax ak naas yi man xaw ma feebar bu munti faj boo ko defee nga def ko moom it xam bu sangu ko juróom-ñaari fan boo ci mëneen di ci naan def ci xay dafa aay ci seytaane lii boo ko defee insha allahu taala mboolem feebar bu mu fekkoon ci saw yaram sax daf koy dindi beneen bi tamit ki nga xam ne mun na ko na bind 70 ayatul kursi 70 li ilaafi Quraysh
di ko def ko sangat di ko sango man bu may joxe wàllu muslaay lu ma la jox rek ci muslaay dama la def ci xëy